la ilaha illallah la ilaha illallah a'udzu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi wa khadimihi al muridul akbar maam Cheikh Ibrahima Fall babul muridina barke babullahi babul janna barke maam Cheikh Ibrahima Fall lamp babul muridina assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi leen di siyaare bu baax te di leen nuyu di ñaanal Cheikh Mamadou Muntaxa mi nga xam ne moo fi toog jotaayu Serigne Touba sunu borom yàggal ko lool te wéral ko noo ngi ñaanal bu baax jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall ja Serigne Cheikh Jëmmu Fall sama borom doole ko yàggal lool moom it te wéral ko ñaanal njabootu Serigne Touba gépp ak mboolem Cheikh Serigne bi noo ngi amaan mbégte lool di teew fii seen télévision Ndindy Actu ngir jotaay bi ngeen baaxoo ànd ak ñun te mooy Talatay maam Cheikh Ibrahima Fall ngir waxtaane ak dundam ak jaar-jaaram ngir ñu mën caa roy ngir jariñoo ko waaye ngir mën a xam dëgg-dëgg ca lam nekkoon ñu mën koo roy loolu mooy cislaayu jotaay bi waaye di waxtaanee diggam ak njabaruk sëriñ bi ci cheikh yeeg ak doom yeeg yëpp bu ko defee kon noo ngi am mbégte lool di teewaat ci jotaay bi ngir yeesalaat jotaay bi ngir waxtaanee tomb ba nga xam ni fa la nu bàyyee woon talaata bi weesu muy taxawaay bi maam Cheikh Ibrahima Fall amoon ak ay njàngaleem nga xam ne kon bokk yu tàdd yi diggante bi amoon digganteem ak mbooleem seexi sëriñ bi mat naa fàttale mat naa jàngale ndax sëñ Tuubaa defaram day mat te képp koo xam ni sëñ Tuubaa moo defar nga nekk ci biir keppaaram mag ñi dañoo benn woon doon benn kenn ku nekk lii sëriñ bi def ci jëmm ji nga xam ni yéen a bokk di sàkku ngërëmal yàlla nga nangul ko ba noppi réyalal ko ba noppi di sàkku dara ci moom mooy bennoo gi amoon waaye jamono toll na foo xam ni maam Cheikh Ibra Fall dafa waxoon ni doom bu ndee bu mujjug jamono lii sonal waa jamono mooy ñaari deel yi ñu ne ko Fall yan deel mu ni daraja ak dërëm bëgg daraja ak bëgg dërëm ñaari deel yooyu moo sonal waa jamono ndax bëgg daraja dana tax nga fekk koo xam ni yàllaa ko yëkkati nga bëgg koo suufeel ngir yëkkati sa bopp di nga gis jëmm joo xam ni jëmm ju baax la nga yàq ko ngir bëgg ñu bañ koo tegati fenn ngir yëkkati sa bopp bokk na ci deel bi mu ci toppal mooy dërëm moom dafa dem ba nit ñi fa ñu war a teg yàlla day mel ne xaalis lañ fa mujjee teg ngir dem nañ ba lépp loo xam ne ñu ngi koy sàkku rek xaalis lañ koy wutee te sëriñ bi it jàngaloon nañu alal lii njariñam ak lii yitteem moo tax kon Cheikh Ibra Fall ku mat a déglu la ci jamono bu nekk bokk na it ci ay ndénkaaneem moom maam Cheikh Ibrahima Fall daa di wax ni doom sànqal si larax na nomba yu xuur na ñi doon lëggéeyal yàlla wéy nañ jigéen ñeeg gone yee fi des di xëccoo alal ji sànqal si larax na nomba yu xuur na ñi doon lëggéeyal yàlla wéy nañ gone yee fi des ak jigéen yi di xëccoo alal ji daa di wax ni doom bu ñu doxee ba ca kanam maag sëñ Bamba dinañ am lu ñu metti ci yoon wi lool doom ndax xam nga lu ñu koy teg ñu ne ko Fall lu leen koy teg mu ni mbat ma yi ñu ne ko Fall luy mbat ma mu ni mooy doomi kilifa goo xam ne jàngu tarbiwuñ ko xamaluñ ko yàlla mu dagg mbooloo rii topp wuti ko xamul fa mu jëm bay xamalee fa mu leen di jëmale nee na mbat ma mooy doomi kilifa goo xam ne jàngu tarbiwuñ ko xamaluñ ko yàlla mu dagg mbooloo rii topp ko xamul fa mu jëm bay xamalee fa mu leen di jëmale kon da ngay jàng ñu tarbiya la xamal la yàlla yar la mooy tax ku nekk sa keppaar nga mun koo màndal ci lañu la yar ak lañu la tarbiya ndax sëñ Tuubaa daa du wax ku la jur ku la yar lay wax ndax xam ne ni yar mooy am solo bu ko defee kon njàngale yu am solo la te jamono da ko soxla te à travers télévision bii Ndindy Actu nga xam ni liggéeyam mooy yaatal njàngaleem sëriñ bi ak lépp luy xew ci jamono dana baax nit ñi mën koo dégg ngir mën koo jariñoo nga xam ni maam Cheikh Ibra Fall daan wax ni doom maag sëñ Bamba ñëw ñu fi ngir di maasale ay tarixa loolu Gébu Fall la ko waxee woon at mi fi alhaaji Malick si mu baax mi wàccee liggéey dëkkaaleeg boromam maam Cheikh Ibra Fall ni doom maag sëñ Bamba ñëwuñu fi ngir di maasale ay tarixa maag sëñ Bamba dañ fee ñëw ngir saxal la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggoon mu sax jëlee fi li mu fi bëggoon mu jóge fi doom maag sëñ Bamba dañ fee ñëw ngir génne naafeq yi ci lislaam loolu maam Cheikh Ibra Fall loolu daa wax
nga xam ni toll nañ jamono boo xam ni xastante bi ak xeeb sëriñub jàmbur ak diingatante gi dafa bari lool te Sëriñ Tuubaa jàngalul lool. ab murit lépp lu ñuy wax mu jëm ci yoon wi dafa am lu ñu Cheikh Blaat digaloon te Cheikh Blaat doomi Sëriñ Tuubaa la kon mat naa déglu. Cheikh Blaat daa waxoon ni Sëriñ Tuubaa du ku ñuy xeexal du ku ñuy xulool Sëriñ Tuubaa ku ñuy gëm la ku ñuy topp la ku ñuy lëggéel la ku jéggal ay noonam de su ko xulool ak i xeexal ay noonam. kon ñi nga xam ne dañoo baaxoo di wax yoonu murit moom ba dunay tukki ñiy wax ak di ko contre du dañ mukk ndax ba ci yéen saa salaam mi tax ñu sàkk ñu te suñu borom wàccee li gën a tedd te mooy lislaam ci loxoom mu yaatal ko yonent bi alayhi salaam moom nga xam ne mooy sëriñub Sëriñ Tuubaa moom lu nekk lañ koy wax ñu ngi bind ci moom di ko ŋàññee ko def yëf di ŋàññi lislaam di yàq di tuumaal lislaam loolu du fi jug waaye nag sëriñ bi moom mën na fajal boppam waaye ab taalibe bi li ko war rek mooy fexe ba nekk ca la nga war a nekk ndax kennal Sëriñ Tuubaa mag ñi ni ñu daan kennalee sëriñ bi mooy fexe ba damay fal di wax ni kennal Sëriñ Tuubaa mooy nga fexe ba kenn du gis ci yow lu ñuy xeebee yoonu murit jaaree ko ci yow kenn du gis lu ñuy xeebee sëriñ bi jaaree ko ci yow ci say wax ak ci say jëf loolu bokk na ci kennal Sëriñ Tuubaa sa jëmm d'abord balaa dara li jiitu mooy kennal Sëriñ Tuubaa sa jëmm fexe ba yow lépp lu ñuy xeebee yoon bi di ko xeebee sëriñ bi kenn du ko jaaree ci jëmm ba gis ko mag ñi noonu dañoo ñag woon fegu moo tax ñu réussir ci seen digganteeg sëriñ bi maam Cheikh Ibrahima Fall moomu nag jàngal na ba tey ndaw ñi ñëwut wërsëg daal wax ni doom dee lañ yor jikkoy tan nee na ndaw ñi nañ yor jikkoy tan lan mooy jikkoy tan médd lay dundee sunu borom dafa aj mbirum tan ci médd nag mooy xaar dogalub yàlla xam nga loo xam ne faatugul nga xaar ba mu faatu nga dundee ko loolu xaar dogalub yàlla la mooy bañ a yàkkamti mu ne yor leen jikkoy tan ndax tan suñu borom dafa aj mbiram ci médd waaye nag saa bu tan ñëwee fekk la mu war a jëfandikoo mu faatu du ko lekk de ñu ne maam Seera Fall nu muy def mooy day naaw wooy ay bokkam waaw bu wooy ay bokkam nee na kilifa tan nga mooy jiitu bokk yi topp ci ginnaawam nee na kilifa ga dënn ba day weex cati laa fi weex bu agsee nee na moom mi ko gisoon ak i bokkam dañuy toog na le kilifa gi ñëw tiim ko daal di jëfandiku yàgg a dem ci àll bi xam nañ li may wax bu nu ko tiimee daal di kilifa gi daal di jëfandikoo ba noppi daal di naaw dem waaye ki ko gisoon du ni bàyyi leen ma jëfandiku ngeen soog a jëfandiku déedéet dañuy jékki-jékki rek tànn daal di koy wër ku nekk tàmbali jël sa wërsëg bu nu jëfandikoo ba noppi nag ñu ànd naaw dem maam Cheikh Fall daa ne doom xoolal misaal bi Cheikh Fall jàngale foofu nee na doom képp koy def lu am bokk ak say bokk te jiital ca say kilifa nee da nga gudd fan da nga am barke waaye képp koy def loo am lekk ko yow képp booy faat da lay bett nga xam ne gis nañ njàngale yu mu jàngale ci tan kon nañ yor jikkoy tan lépp lu nu am nanu ko bokk ak suñuy mbokk te jiital ca suñuy kilifa dana maye barke dana guddal fan dana dolli sa wërsëg waaye képp kuy def loo am xañ ko say bokk lekk ko yow képp maam Cheikh Fall nee na booy faat doom da lay bett daal di wax ni yor leen da leen ñaan wërsëgu sawum gileem Cheikh Fall ku doy war la wërsëgum sawum gileem ñu ne ko Fall lu wërsëgu sawum gileem nee na gileem buy saw danaan car bañ jàppandu arrêté mu ne tekk di def nànk-nànk nee na loolu képp kuy nee loolu mooy wërsëgum sawum gileem daal ni wërsëg bu dikkee noonu borom dana gudd fan dana barkeel mooy wërsëg boo xam ne bu dikkee bañ ñu waaw dig moom li mu yor yëfee ni tekk di ñëw nànk-nànk waaye nee na yëlëb moom pëng rek saa bu lépp sottee ko rek day gis koo xam ne fanweeri at la am yori milliard xëy faatu waaw wërsëg waaye ñëw rek sottale ko waaye aw fan da koo fekk maanaam du doon ko gudd fan waaye kon ndeke nit a ngi ñaan loo xam ne gënul ci moom te sëñ Saliou Mbacke daal wax ni bis bu set nit di ñee kum raw gis ko yor ay milliards yu bari nga di ko ñee ndax lan milliards ya te li nga yor ko gën mooy taalibe gi nga yor ak bokk nga bokk ci ñooñu Sëñ Tuubaa tànnal la boppam boole ci boppam loolu moo gën a milliard waaye yaa ngi ñee koo xam ni yaa ko raw waaye sëñ Saliou daa soññee ci wax ni liggéeyal Sëñ Tuubaa du ma ci yërëm kenn ndax pay ga laa xam loolu li muy firee ko mooy mbooleem ñi liggéeyal Sëñ Tuubaa ba Sëñ Tuubaa gërëm leen seeni sët dañ leen di topp di leen liggéeyal di leen jox di leen raam di leen raamal di leen sukkal loolu liggéey jox leen ko ngir lan barke ba seen maam am ci Sëñ Tuubaa ak ngërëmal ga seen maam am ci Sëñ Tuubaa tax na moom léppam di dox ba lu mu fi bàyyi léppam day dox loolu ngërëmal yàlla moo ko mën a maye ku bëgg ngërëmal yàlla nag
da ngay laxasaayu tasaakoo Sëñ Tuubaa ndax bu la gërëmee sa borom gërëm la. maam Cheikh Ibrahima Fall jàngale yooyu la daa def bokk na ci lim daan wax ni doom buñ doxee ba ca kanam da nga gis jigéen góor goo xam ni day jébbalu ci jigéen góor goo xam ni jigéen mooy sëriñam te yëgu ko ñu ne ko Fall loolu nu mu mën a demee mooy da ngay gis góor goo xam ni buy sol yére jigéen a tax buy dox jigéen a tax maanaam lépp lu muy def rek ki mu koy wan ak bëgg koo ko bëgg ca mooy jigéen nga xam ni góor bu sol woon génn ngeen bal ma boo ko moroomu góoram waxee ni ko sañse nga lalal naa la du def jeexit ci moom waaye bu ko jigéen waxee lay gën a yëg boppam nga xam ni nee na góor goo xam ni li muy def jigéen a tax léppam buy wax jigéen a tax buy dox jigéen a tax bu jigéen teewee ci kanamam mu soppi xar kanamam soppi ay doxinam ak i meloom nee na kooku wasilaam mooy jigéen ndax léppam jigéen a tax te ku jël sa lépp aj ko ci barab rek loolu moo la moom kon nanu dellu siwaat jëmm jooju ci ay njàngaleem fexe koo roy ndax yoon bi lépp solo mooy li ñu war a roy ndax yéemu bu ñu waxee Sëñ Tuubaa julli ci géej gi Sëñ Tuubaa julli ci géej gi ah kay waaye ban pas-pas la Sëñ Tuubaa jullee ci géej gi loolu moo war a jànge loolu la ñu mën a roy waaye mënuñoo lal suñu sijaada ci géej gi dem julli fa waaye ban pas-pas la ko jullee ndax Sëñ Tuubaa bi julli ci géej gi wax na ko jaarim doom man ak yéen ñoo ci bokkoon yam ndax danaa suux am duma suux dara leeruma ca waaye sama bakken faatu moo ma gënal faat ndigalu yàlla loolu lañ ci war a jàngee mooy ndigalu yàlla gi ni mu ñoree Sëñ Tuubaa ba bakkenam faatu gënal ko mu faat ndigalu yàlla gi loolu la ñu war a jàngatee ci Sëñ Tuubaa sànni gim sànni derem ci kaw ndox mi jullee fi kon day tegtal ci ne ab murit ku war a fonk ndigalu boromam la nga xam ne bàyyi ndigalu yàlla sa bakken faatu moo la ko war a gënal loolu lañ war a jàngatee kon ñoom seen dund dañ ko war a roy ci ay jàng waaye mu bokk ci maam Cheikh Ibrahima Fall bàyyi gi mu bàyyi woon xel mboolem Cheikh yi Sëñ Tuubaa yi gis nga diggam ak borom Daaru Muxti diggam ak maam Cheikh Anta diggam ak mboolem Cheikh yi Sëñ Tuubaa yi ku nekk amoon na yow ak relation bu rafet bokk na ci borom Daaru Muxti keroog bi Cheikh Ibrahima Fall ñëwee Daarul Muxti mag ñi ñëw ñi maam Cerno maam Cheikh Ibra Fall agsi na mu ne nee leen ko mu jàll si ñu ne ko borom Daarul Muxti nee na nga jàll si mu ne leen nee leen ko fu may aw mu ne Cheikh Ibra Fall déggal maam Cerno Cheikh Ibra Fall waxul aw yoon de ndax fu mu jaar yoon la wu jëm ci boromam daal di génne sayu jaas yi jox mag ñi ni leen daañu leen sàkketi Ibra Fall jaar ci kaw sàkketi jàll ndax Ibra Fall jëfi yàlla la te jëfi yàlla xajut ci bunt Ibra Fall jëfi yàlla la te jëfi yàlla xajut ci bunt loolu borom Daaru Muxti moo ko seedeel maam Cheikh Ibra Fall maam Cheikh Anta tuddee na ko ñaari doom wala ñetti doom ngir relation amoon ak moom maam Cheikh Anta kër gi mu amoon ci njaareem tuddee woon ko Paris bi mu ko liggéeyee ba kër gi rafet dafa wër maam Cheikh Ibra Fall ba gis ko daal di arrêté otoom daal di koy jàpp dugal ko ci oto bi ni ko damaa liggéey sama kër ba mu noppi te yow rek laa bëgg nga ñëw léewu ma kër ga moo fa soog tee dugg gis nga diggante boobu la mag ñi amoon digganteem ak mboolem mag ñëpp sëñ Mbàkke Buso mi nga xam ne mësta faat waxtu moo tax Sëñ Tuubaa ko doy wàll sëñ Mbàkke Buso mësta faat waxtu Ibra Fall mësta julli waxtu Sëñ Tuubaa boole leen bokkuñu yoon buñ jaar te ñoo bokk fa ñuy tere ji ëllëg moo tax kenn xamul Ahmadul Xaadim moom Sëñ Tuubaa kenn xamul lu mu doon ndax li jaaxal jàmm ñëpp ci Sëñ Tuubaa mooy Cheikh Ibra Fall ki nga xam du julli woor mbooloo topp ko mu nekk ci biir yoonu murit di liggéey di joxe te jullikat yeeg woorkat yeeg ñëpp nangul ko ab cëram ndax bu woon dëgg Sëñ Tuubaa du ko seetaan bu woon dëgg doomi Sëñ Tuubaa yi duñ ko seetaan waaye bàyyi gañ ko ca bàyyi loolu di dox nekk ci biir yoonu murit doy war moo tax Sëñ Tuubaa bokk na ci li ko wutaleeg bindee fi mooy am gi mu am Cheikh Ibra Fall te kenn amu ko ndax kuréel goo dem ay jullikat ak fa ay woorkat ak waaye am mbooloo moo xam ne julli wuñ wóoruñ te ku ko diingat ñàkk sab cër ci yàlla laa wax Cheikh Ibra Fall ko diingat ñàkk sab cër ci yàlla ndax li mel Sëñ Tuubaa ko def ci moom dogalub yàlla wàcc ci moom kon Sëñ Tuubaa la kenn xamut kum doon maam Cheikh Ibrahima Fall moomee sëñ Ndaam Abdourahman Lo sëñ Musaa Ka wax na ko ni ko ku feeñ ci Mbàkke yaa ko xamal boromam nga xam ni mboolem doomi Sëñ Tuubaa yi moo leen jàngal alxuraan Sëñ Tuubaa wóolu ko ci lool mu yor ci rub yàlla bu rëy sëñ Ndaam Abdourahman Lo daana ci dunduk Cheikh Ibra Fall ci ak nekkam Cheikh Ibra Fall ci kaw suuf daana wàcceel maam Cheikh Ibra Fall kaamil di ko ñaanal mu yàgg fi mooy bëggante gi mag ñi amoon seen biir nga xam ni kan la ab murit mbokkum taalibeem jaral mu wéet cib néeg
di jàng xasida di ko ñaanal mu yàgg fi te wér ana kum ko jaral mag ñi de jarlu leen daanañ ko def seen biir waaye dem nañ ba léegi nit ñi koo gis sa borom da ngay jàpp ni yaa ko gën a jege Sëriñ Tuubaa da ngay jàpp ni yaa ko ëpp cër Sëriñ Tuubaa da ngay jàpp ni warootoo sàkku dara ci sa mbokkum taalibe bi loolu mag ñi daaw doxee noonu te war nañoo delluwaat si jamono roy leen fexe ba koo gis nga rëppeel sa daraja yëkkati ko jàpp ne moom mii kat mën ngaa jëriñ ci moom waaye loolu li ko waral mooy yàqu-yàqu jamono bi xew ak yàqante deri nga xam ni képp kuñ tudd fi sa kanam bu ñëwee diw di ak a baax di nga xool lépp loo xam ngir gàkkalee ko ab deram loolu bokkut ci jikkoy murit waaye bokkut ci li mag ñi donnoo ci Sëriñ Tuubaa te sëriñ bi dañ ko war a roy mag ñi àndoon ak sëriñ dañ leen war a roy ndax wax naa ko ci jotaay bi weesu laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana ndax lan jikkoo tax wa innaka la xuluqin azimin kon roy mënta ñàkk waaye mu bokk ci taxawaayu maam Cheikh Ibrahima Fall ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi it yitteem yëpp moo nekkoon lu doxal liggéey sëriñ bi ñu bari dañoo jàpp ni Cheikh Ibrahima Fall jàngut te moo jeexal téere yi waaye bi muy jébbalu Sëriñ Tuubaa da ko jébbalaale xam-xamam nee naa doom dama mokkal alxuraan ndax maam Cheikh Ibrahima Fall ay maamam boo demee ca njare wàq fu woy juróom bu jigéen feeñee jamono di maam Seynabou Ndiaye njare di ndeyam maam Seynabou Ndiaye njare moomu daa mokkaloon alxuraan bëri xam-xam di woy juróom maam Cheikh Ibrahima Fall waaye woy juróom bu góor bu mosaan a génn ci daara ji maam Seynabou Ndiaye di woy juróom maam Cheikh Fall mooy amee daara ji di jàngal nit ñi alxuraan ak xam-xam di leen tëralal téere yi woy juróom bu góor it di maam Ahmadou Roqaye Fall moom it xaafisul xuraan la woon doonoon jëmm joxe ne ko mokkal alxuraan te bëri xam-xam maam Demba Njare yàlla mi nga xam ne mooy maami Cheikh Ibra Fall it walliw la woon borom xam-xam la woon Cheikh Ibra Fall jàngee ca njare ba mokkal alxuraan am xam-xam waaye bi mu waree Sëriñ Tuubaa ba gis ko daa fab xam-xamam fab alxuraan moom léppam daal di koy jébbalaale Sëriñ Tuubaa te ku jébbalee mu nga tool ci la nga jébbale moo wax daa fab xam-xamam fab léppam jébbale lu ci wax kaamil bi maam Cheikh Ibra Fall njëkk a bind nijaay mi ko jàngal di Sëriñ Ma Njaay Njaay da caa yéemu lool nga rafetaay mbind mi Cheikh Ibra Fall ku rafetul mbind la ku gis kaamil bi maam Cheikh Ibra Fall bind da ngay yéemu ci yàlla nga rafetaay mbind mi loolu sëriñ bi sax doon nañ ko ci ak i doomam boo gisee sëñ Moussa Mbar mi nga xam ni lettre yi bàyyeekoo kër sëñ Cheikh jëm moo koy bind mbind mu rafet mu taaru ca maam ja la ko doon dee muy Cheikh Ibrahima Fall waaye nag dafa jaayoon léppam sëriñ bi ndax wax naa ba taay ni dammeel ci Lat Joor la sante Jóob waaye maami Cheikh Ibra Fall ñoo fi nekkoon ay dammeel ak i buur Fall lañ daan sant kon Cheikh Ibra Fall ci yàq bu rëy la bokk juddu bu rëy mokkal alxuraan di xaafisul alxuraan am xam-xam waaye daa gis jëmm joo xam ne ku ko gis yow dootoo amati xam-xam da ngay foofu sa lépp joxe muy Cheikh Ahmadou Bamba xaadimu rasulullah yaakaari jàmm moo tax sëñ Moussa Ka ak sëñ Mbay Jaxate doon ay waykat waaye ñu bàyyi xel ci ni sëñ Yaaram Mbay ak sëñ Mor Talla Fall yi doomi Cheikh Ibra Fall da Sëñ Tuubaa yar ko ay waykat lañu woon ni sëñ Moussa Ka mel ak sëñ Mbay Jaxate noonu lañ meloon ci jotaay yi di ñëw danaa fi indi ay way yoo xam ni sëñ Mor Talla Fall ko wayoon Sëriñ Tuubaa waaye sëñ Yaaram Mbay ñëw nii si sëñ Cheikh Ibra Fall xëysil ko maam Cheikh Ibra Fall ni ko Yaaram mu ne ko Fall mu ne ko Yaaram dégg naa yàgg Mor Talla sama moom da ngeen di way mu ne waaw mu ne doom baleen ko xanaa xamoo leen ni jamono ji sëñ Bàmba nekk des wane xam-xam jamono ji sëñ Bàmba nekk des wane xam-xam doom bu ngeen gisee sëñ Bàmba defar di génne man Ibra Fall may defar di jenc doom damay bañ damay roy sëñ Bàmba mooy defar di génne mooy lan ak defar di jenc sëñ Tuubaa ñim defar ñëpp dene wan waa jamono jaam ñëpp gis leen xam ne ñii defaru sëriñ bi lañ maam Cheikh Ibra Fall nag mën naa laa limal fukki seex yoo xam ni yaa ngi soog a dégg seen tur day defar di jenc ngir bañ a roy sëñ Tuubaa ci dara waaw kon ab taalibe la maam Cheikh Ibra Fall daan jàngale kon loolu nañ ko dellu roy ci moom bu baax a baax a baax am na ku baax ku mos ñëw sëriñ bi ñoo ko damaa bëgg nga defal ma léegi nga defal Ibra Fall ngir cërub Cheikh Ibra Fall bi rëy sëñ Tuubaa ne ko Ibra Fall yi daf ma rëcc sànni naa ko foo xam ni bu fa xawee kon ba yowmal xeematu akbar du laal suuf sànni naa Ibra Fall foo xam ni bu fa xawee kon ba yowmal xeematu akbar du laal suuf sëñ Tuubaa mës naa wax Cheikh Ibra Fall ni ko Ibra Fall mu ne ko Mbàkke mu ne ko may naa la lépp lu sa bot dalati yaa ko moom lépp loo xoolate ba gis ko yaa ko moom xam nga loolu daraja ju rëy la bi ko sëñ Tuubaa laajee ne ko Ibra Fall waxal loo bëgg ma defal la ko daf ne ko su ma xëyee di la gën di bëgg su ma la bëggee tey su ma xëyee mbëggeel gi nay gën di yokk yow naa lay bëgg rek kon li sëñ Tuubaa waxoon yéen saa sam daxaani li iqdaami nabi xubbu zaatihi tagg gi mu koy tagg du jeñ dara ba ñot dara waaye bëgg gee tax mu di ko tagg noonu la maam Cheikh Ibra Fall meloon ci Sëriñ Tuubaa kon
jëmm la joo xam ni ju mataro yi ci ay jikkoom la ak i meloom jëmm la joo xam ni ku feese woon dell ak boromam la ndax lañu sëñ waykat bu wax ca moom Cheikh Samba Diarra Mbaye dafa wax ni Cheikh Ibra Fall raw na ay maasam te defu ko jot Bamba ko seppi mu raw yaaram bi naam Fall dem na bay wax ni lakkal wilayatu bayna naasi zahiratan sak wilaya njëkk a feeñ yaaram bi naam Fall kon Cheikh Ibra Fall day jëmm joo xam ni képp koo xam ni mokkal alxuraan ak xam-xam ak jàng téere naanee tax nga weddi Cheikh Ibra Fall bayit bi rek laa lay bàyyeel mooy képp ku ko weddi ngir am njàngam ku ko sut fuuf jébbulu na lii doy naa gëm boo demee gis ku la sut fuuf takk ndigam jox ko Cheikh Ibra Fall jébbulu ci moom di ko liggéeyal di liggéey di ko jox tey tataan ngërëmam ndax kat moo ñu xamal doomi soxna moo ñu xamal doomi jaara poroxaan kenn ko xamal mooy Cheikh Ibra Fall moo ñu xamal sëñ Tuubaa ban jëriñoo ko kon jar naa delloo njukkal daana wax ni sëñ Tuubaa daal wax ni xuma gën kër sëñ Tuubaa nee na xuma gën kër waaye sama kër gi man borom Tuubaa lu fi waay jëf Ibra Fall am ci wàllam sama kër gi lu fi waay jëf Ibra Fall am ci wàllam kon na ko sëñ Saliou Mbacke daan waxee rek ñaari jëmm kenn noo ngi ñaan lu baax Serigne Abo Baraka mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Amadou Fadal suñu borom yàggal ko te wéral ko ñaanal waa kër sëñ Fall yëpp sama borom yàggal leen te wéral leen di siyaare ak ndokkeel ak ñaanal Serigne Assane Diop mi nga xam ne moo nekkoon ci xarala gi ba tax ngeen mën a teewlu waxtaan wi ak gis image yi tedd yu rafet yi noo ngi koy jaajëfal baax di ko ñaanal ngërëmal sëriñ bi ak mucc ak taw fi ak xewal soxna Ndeye Mbacke binu Cheikh Abdoul Fatah ñoo ngi koy siyaare bu baax ak waa kër Cheikh Abdoul Fatah yëpp ak waa kër sëñ Fall yëpp ñaanal sëriñ Abdoul Fatah it saa borom yàggal ko lool te mu wér te li am yéene ngir lëggeel ko Cheikh Abdoul Fadal ca bëgg ga xam ni moom boo gisee mi dox rek bëgg gi mu bëgg Cheikh Abdoul Fadal dafa jéggi dayo ndiru ko lool ca kaddu ga ca doxin wa ca mbaax ga ci yiw ga ca sell ga yàlla ko fi yàlla doole yàggal ci wéral ko bu ko defee seen jotaay bi nga àndante rek Serigne Saliou Diop Baye Fall noo ngi leen jox dig daje ba talaata biir ñëw asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. La ilaha illallah wal borom baax la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah